بسم الله الرحمن الرحيم fase lu mat di seet la ñaare kii fase ñëw na bu mu nekkul ci mer te ci mer day topp xolam ki mu gën a tooñ nag mooy jàngkat bi mu dem ci moom di ko laaj fase bi ndax mu daganal ko ndax mën nañoo delluwaat wala mënuñoo delluwaat li tax mu tooñ ko mooy bu demee du ko wax nam fase woon du ko wax te war ngaa wax baat ya nga ko fase woon bu dee da ngaa tudd fase bu dee da ngaa tudd may sa baat bu dee da ngaa tudd baal naa la wala loo mën a tudd rek boo ñëwee doo ko nettali mu daal di àtte ci erreur fase ci boppam ak baat boo mën a wax boo yoon fase naa la junni fase wala fase naa la juróom-ñaar wala fase naa la ñetti fase wala fase naa la benn fase bu mu mën a doon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jamono yi Sayyidina Abubakar yëpp benn fase rek lañ koy compter ni nga xamee ne bu ñuy maye sëy kii ñaan dana tari ñetti yoon fatiha ñaan kii maye tari ñetti yoon fatiha maye ñu soog a xutba ñetti yoon ñooñu mooy ñetti buum ñoo xam ne mooy buumu sëy bis boo fasee benn bi dagg na boo fasee benn waaye na nga xam na ngay fase ay xeeti fase am fase ahlu sunna fasum sunna dafa am ak fasem bidaa fasem bidaa yi du tee dana dog waaye fasem sunna mooy nit ki bi mu waree fase dafa bàyyi ba kooku laab ba mu laab te diggaale wala moom dara ci laab gi bu yéene benn fase ne ko fase naa la wax baatu fase la ñu xam waaye may naa la sa baat leerul fase naa la boo ko waxee muy benn boobu fekk idda ji jeexul du laaj mayewaat sax du ca war jubale rek lay doon ndax moom dañu fase fayli da ngi leen di jubalewaat boo delloo continuer di wéy ba seytaane dikkati ba ngay fase nga faseeti na nga fase woon muy ñaari fase ba tey bu idda ji jeexul laajul mayewaat sax delloowaat rek maanaam jubalewaat rek la waaye ñaari fase nga boo fasetee beneen yoon nag muy ñett léegi baax na soo ji daf cay war bi nga xamee ne nag sallallahu alayhi wa sallam bi fi nekkee ak Sayyidina Abubakar yëpp noo mën a fase rek benn fase dañ koy jàppee gannaaw suñu borom daf ci def yërmande ba da ngay fase ñetti yoon ñu toog ci ndax bëgg rek ngay delloo si sa xel nit ñi di faseendoo benn yoon naan fase naa la ñetti fase naa la juróom-ñaari fase naa la nangami fase Sidna Omar nag daal di dogal na léegi ku waxati loolu ñetti fase lañ koy jàppe waaye li ko jiitu lépp baat boo mën a wax rek benn fase lay doon waaye bés ko Sidna Omar tere ba mu dogalee loolu ba tey amirul mu'minin nga xam ne ñu jullit ñëpp war nañu wii ci ay waawam wala nga xam ne boog duñu leneen la ñu doon lu dul jullit ci lañ fase ba téere yi indi baat yoo xam ne ku ko wax ñetti fase lañ koy jàppee fasem bi daa mooy nga fase nit ki xamuloo laap na wala mu ngi ci régal wala nga boole ñetti fase ci benn baat wala laab gi mu laab ci su régal ngeen diggaale ci dara yooyu yëpp fasem bidaa la fase yi nga xam ne ñett la fasem baa in fasem batta ak summikoo ak zihaar moom du fase waaye fasem summikoo fase la fasem baa in fase la fasem batta fase la fasem jaahil mooy ko xamul àttee fase dañ koy boole dañ koy def ñaari fase te kon bu beneen amee rek baadu sow ji dal di war moo tax nit ki waxtu woo xamee ne xelam nekk na ci fase dafa war a ànd ak xelam mu dem laaj tëji nañ koy waxe ne nga jullit war a fase nga defee ko noonu waaye li ma wax ba ñuy fase du ñëw wax la nañ ko waxe dañuy dikk bu fekkee dañoo bëgg a delluwaat dañ la koy waxee neneen lu woyof bu ko defee boo ne ko dagan na mën ngeen a delloo yow yenu nga bàkkaar bu rëy boo xam ne ñu toll li ñuy dëkkee lépp ñu ngi ci mooy yaa ko gàddu kon yow li nga xam ne mooy sa defin wu mucc bu ñëwee wax ko li téere yi wax nekk lekk ko ne ko yow nag yaa xam na nga fase woon ak la nga waxoon ak la nga jublu woon ba ngay fase la nga yéene woon yaa ko xam waaye nii la téere yi tëral bu ko sëriñ si doon def daañu seetaat mbiri fasen ni mu demee wala ñu laaj ko ba xam ko li doon farata ji mooy képp koo xam ne
takk nga may nañ la soxna da nga war a dem jàngi mbiri fase na mu dem boo bëggee di wéy ci lu dagan ba ngay dee. fase am nañ wolof yi wax te du fase waaye dafay laaj kaafaara yemale naa la ak sama yaay wala yemale naa la ak sama loxo yaay wala yemale naa la ak ku ma bokkal ndey baay yooyu yëpp du fase du araam waaye nag yoon mayu la nga ne ko nii laal ko fekk kaafaara woo. kaafaara xam ngeen ko boo kaafaara dafa lu mayaat ndax fase amu fa loolu lañ tuddee zihaar ak ngiñ al ila ngiñ naa la dootuma la jege wala duma la laalati dañ lay forcer waaye bu amee ñetti weer rek day jeex def nga loo xaraam bu ko defee nag léegi fase bi lu ñuy war a seet bi lu ñuy war a waaj bi lu ñuy war a seetantal demoon nañ ci Ndar ba jànkat yi daje ne léegi wala fii dañ naan may naa la sabar rek te xëy na fase dañoo xamul lu muy tekki waaye fase rek lañ ci jublu te ñu jàppee ko benn fase demoon nañ ba waxtaane loolu mujj ñu taxaw fenn mujj ñu ko conclure ñenn ñi ragal responsabilité ñenn ñi ne daal amul benn responsabilité ndax ñoom xamul am ñoo xam ne li ñu leen tontooy lu saxla moo di fasem jaahil kët boole woon nañ ko ci ñaari fase kon nag ku ne may naa la sa baati buñ ko wayee fale ba wayee la fi ko dañ koy yóbbu ci ñaari fase rek